salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi nuyu yéen ñëpp di leen ziar di ziar xalifa bi Cheikh al Becaye ibnu Cheikh Abou Mouhamed. tey jii ñu dajewaat fii di waxtaanee góor gu mag di Cheikh al Becaye bu wala Cheikh al Becaye taawu borom Ndiassane moom mi nga xamante ne ay sëtam moom la ñu war a defal benn ziar le 15 février bi si muy yamook samedi bi ñu jëm. góor gu mag googu nga xamante ne dund na juróom fukki at ak juróom te fukki at ak juróom yi mu toog ko ci xilaafa baayam Cheikh Abou Mouhamed Kunta ñuy dalal Serigne Abdou Becaye Kunta. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaanal Serigne Becaye ibnu Cheikh al Becaye ibnu Cheikh Abou Mouhamed Kunta yàlla defal ko gudd fan ak wér. di nuyu mbokki téléspectateur Ndiassane TV yëpp di la nuyu yow tamit Baye yow mi nga xam ni yaay présenté émission bi. jërëjëf sëñ Abdou Becaye ñu ngi lay jaajëfal yow tamit si wuy si bi nga ñu wuy si xanaa rek ñu jublu si li nga xamante ne moom la ñëpp bëgg ñu waxtaanee ko muy nga wax ñu kan mooy góor gu mag googu di Cheikh al Becaye taawu borom Ndiassane wala Cheikh al Becaye bu. jërëjëf sëñ Sidi Yaxya dañuy kontaan lool ci répondre question boobu kan mooy Cheikh al Becaye ibnu Cheikh Abou Mouhamed Kunta dañuy tontu question boobu rek bañ cee sori wax rek kan mooy ay waajuram Cheikh al Becaye Cheikh Abou Mouhamed Kunta mooy baayam Cheikh Abou Mouhamed Kunta mi nga xam ne moo sanc Ndiassane di doomu Cheikh al Bounama yaayam mi ngi tudd Soxna Absa Boy mi ngi judd moom Cheikh al Becaye en 1875 si dëkk bu ñu naan Bagne Fall nekk ci ginnaaw Pire mi ngi def li ëpp ci njàngam Mauritanie mën nañ ne sax fa la jàngee depuis bu muy xale lañ ko fa yóbbu xam naa dinañ gën a ñëw aussi si njàng moomu gën koo leeral waaye Cheikh al Becaye aussi comme ni nga ko waxee rek mi ngi toog fukki at ak juróom ci xilaaf ak baayam mi ngi génn àdduna le 14 février 1929 fii si Ndiassane donn baayam 1914 gannaaw mu génne àdduna di taawu baayam donn ko ci zahir donn ko aussi ci baatin donc kooku mooy Cheikh al Becaye ci liñ mën a waxagul incha allah dinañ gën a leeral aussi ay qualité am waaye dañ doon wax rek kan mooy Cheikh al Becaye noonu rek balaa ñu ko defal jërëjëf. wax na jërëjëf sëñ Abdou Becaye ñuy continuer rek si waxtaan bi di waxtaanee góor gu màgg googu noonu te ziar bi di yamoo fukki fan ak juróom si weeru février bi ñu ne dafay spécial ndax 2020 bi kon professeur Mouhamed Kunta ni mu ko waxee rek noo ko bindee rek 2020 lay doon dafay ron mu am leneen tamit muy maanaam le 15 day tombeel Cheikh al Becaye toog 15 ans 5 yi bëri ci loolu ndax 5e édition lay nekk nga ñëwaat si 55 ans yi yooyu noonu yëpp dajale ko si bis bii nii ñu koy amal le 15 février. dinañ dégg tamit ñi wax ne koo xamante ne ku taawu ndono baayam la Cheikh al Becaye ñuy laaj ndono googu nan la ko sàmmee woon. jëf suñu Sidi Yaxya ndono googu nan la ko sàmmee woon mooy li mu njëkk a def rek mooy dafa def de telle sorte que Ndiassane continué di doon Ndiassane xam naa di nga ma laaj loolu mooy lan Ndiassane continué di doon Ndiassane mooy ni Cheikh al Becaye ba baayam Cheikh bu génnee àdduna dafa def de telle sorte que li mu njëkk a xalaat mooy ñu denc ko ci dëkk bi ndax amoon nañ ci li passé mooy ni ku musaana génn àdduna ci dëkk bi rek dañ lay jël teg la ci giléem yóbbu ndànk denc la foofu léegi Cheikh al Becaye nag ngir bañoon kër gi nga xam ni mooy Ndiassane di néegug wilaaya baayam Cheikh bu sosoon ko sos ko ci néegug wilaaya baayam moom Cheikh moom kooku di Cheikh Bounama pour bañ Ndiassane gent pour bañ parce que Cheikh bu ñu ko yóbboon ndànk mooy Ndiassane kenn du ko waxati te yaakaar naa raar na trop ngay gis li xew ci xeet bi maanaam ahlu kunti am ñaari capital
da ngay wax ndànk da ngay wax Ndiassane te li ko waral mooy cheikh bu naa maa nga tëdd fële di boroomi leer di boroomi baatin di boroomi leer waaye cheikh bu aussi mi ngi fii Ndiassane kon loolu noonu continuité boobu mën nañ ni c'est grâce à Cheikh Al Becaye moo waral tey ñuy wax ba léegi Ndiassane parce que bu yóbboon Ndiassane maam cheikh bu ndànk rek Ndiassane xañ na kenn dootu ko tuddati kon li mu njëkk a def rek dafa assurer continuité bi beneen bi ci des mooy dafa saxal li fi bàyyam bàyyi woon saxal li fi bàyyam bàyyi woon maanaam ba mu ñëwee changé wu fi dara ña daan jiite ña nekkoon ca daara ja nekk ca daara ja ña nekkoon ca toole nekk ca toole képp koo xam ne papaam sàmmonte woon naa moom kóllëre rek Cheikh Al Becaye dafa saxal loolu gën koo yokk sax la ñuy wax taxawu ñëpp taxawu taalibe yi taxawu ay rakkam taxawu lépp beneen bi ci des aussi dafa gën a consolider famille bi gën koo dëgëral ndax gis nañ fi ku seen bàyyi génn àdduna ñuy xuloo ko xeex te ñëpp xam nañ maam Cheikh bu muy génn àdduna alal jëm bàyyi woon te gis nañ léegi alal ni mu tasee réew mi gis nañ alal ni mu tasee àdduna bi seen bàyyi génn àdduna ngi ne xuloo ko xeex ndax li mu leen bàyyil déedéet maam Cheikh Al Becaye defal loolu de dafa gën a rafetal diggante bi ñi mu bokkal ndey ak ñi mu bokkal bàyyi ñëpp ku nekk rek la nga yeyoo ci héritage boobu mu jël ko defal ña majeur ñu jël seen wàllu jox lañ ña nga xam ne majeur gu ñu dencal leen ko ba nañ majeur soxna yi aussi bàyyam ba woon ku ci nekk rek mu yor la yor bu rafet dégg naa ci mag mu daan ni maam Cheikh Al Becaye rakkam yu jigéen ñëpp moo yoroon seen lépp seen lekk seen naan seen sol besoin bu ñu mësaan a am rek dégg naa Cheikh Al Becaye moo yoroon loolu kon kooku dafa gën a consolider famille bi mais aussi digganteem aussi ak taalibe yi ndaxte boo dee xool maam Cheikh bu ñi fi bàyyi ñu ci bëri ñoom mag Cheikh Al Becaye Cheikh Al Becaye ba muy jël xilaaf bi 40 ans la am 40 ans man am naa 40 ans presque yow am nga ko te kër sax mënuñu koo taxawal te Cheikh Al Becaye nag dafa à l'âge de 40 ans mu am maturité googu noonu imaginel ndon ak baayam dañoo bind lépp héritage bi dañoo bind lépp succession bi ni mu ko séddalee lépp dañ koo bind daal di teg te loolu noonu ku matul munoo ko beneen bi ci des ku amoon aussi dafa amoon ko ay compétence looloo waral loolu dinaa ñëw aussi li waral ma tudd compétence boobu te dina la aussi ay fait yoo xam ni Cheikh Al Becaye da koo gérer parce que boo xoolee 14 ba 29 am na guerre mondiale première guerre mondiale jàll na fi 14 18 te xam nañ guerre mondiale impact bi amoon fii ci Sénégal ñuy jàpp nit ñi di yóbbu ñi ñu leen def jàmm xoqatal gi bëri ci dëkk bi mais boo ñëwee Ndiassane da nga fiy fekk jàmm joo xam ne si mooy cohésion et paix sociale bi fi amoon Cheikh Al Becaye dafa fexe ba li nga xam ne baayam ba na ko ñàkk gi nga xam ne papaam ñàkkoon na ko ak jëflanteeg yenn yi ak tubaab bi Cheikh Al Becaye continué loolu ba fexe ba Ndiassane da koo protéger complètement lépp di paix ak cohésion sociale nit ñi dund en harmonie dex gi baawaan nit ñi liggéey lépp daal di am Cheikh Al Becaye mën nañ daal te 40 ans ci la assuré loolu mais loolu lépp aussi li ko gën a may mooy ñi fi bàyyam bàyyoon da leen a joxoon respect jox leen cër bi ñu moom ñooñ jàppale ko ci liggéey bi donte am na ñu ni woon sax maam Cheikh bu dem na ñoom amatul lu ñu fi def parce que góor gu mel ni maam Cheikh bu génnee àdduna dañuy jàpp rek comme la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu génnee àdduna ñu bëri dañ ni woon amatul kenn ko remplacer doon na sax amatul beneen yonent bi ñëw waaye Ababacar il a su gérer la crise dafa gérer ñëpp dalaat ñu mel ni yonent bi moo fi nekkoon te loolu lépp nag li ko waral Cheikh Al Becaye mooy ni bàyyam daf ko préparé woon préparation bu am solo xam ne dinañ ñëwoon mais da koo xamal àdduna ci lu bëree loola waral ba mu fi jógee rek dafa def de telle sorte que lépp lu mu fi bàyyi woon rek da koo gën a consolider ba nit ñi dund en harmonie et en paix mën nañ ne daal ku xamoon gérer ndono ak baayam la. jërëjëf sëñ Abdou Becaye comme ni nga ko waxee rek bi mu génnee àdduna baayam génnee àdduna Cheikh Al Becaye dafa wane responsabilité moo tax Ndiassane am continuité mais indil nga ñu tamit si ni mu nekkee woon si ndono baayam lépp lu mu fi bàyyi woon rek mu sàmm ko defal ko tamit miraas bu am solo ca 1914 la ko defaloon miraas ba tey bind yooyu mi ngi fi ku ko ñëw di nga si gis
mu jaar ko fi mu ko war a jaaree yëpp. beneen bi nga si wax tamit bokk na si du tëkkale waaye góoru yàlla bu nekk rek li muy def dafa am lu muy nuru si yonent yi wala si nit ñu baax ñi wala saxaaba yi. te ni nga ñu wax si Cheikh Al Becaye rek jëfeem nuuru na lool bu Ababacar Sadikh ginnaaw bu yonent bi wone génnee àdduna. loolu noonu ku ko mën góor gu ko mën gu nekk rek dafa am si luñ la préparé moo tax ñu bëggoon a xam tuuti si formation Cheikh Al Becaye nga indil ñu si ay leeral si njàngam tarbiyaam nan la nekkee woon si njaasaan gi wala si génnam jàngi. jërëjëf Baye Yaxya si question bi nga laaj aussi ni formation Cheikh Al Becaye naka la demee d'abord formation bi ci njëkk rek mooy maam Cheikh bu da ko tànnal yaay ju baax muy soxna Absa Boye ndaxte yaay dafa am solo ci doom ndax bu ñu fàtte ni maam Cheikh bu gannaaw bu mu nekkee baañ aussi ba Cheikh Al Becaye juddoo foofu génnaat na baleen fa mook yaayam waaye nekkoon ci di wër di seet suuf su tedd si ñu naan Njaasaan te loolu mu ko fa bàyyi yëpp yaayam am na lu mu doon def ci moom kon bu fekkoon da koo bàyyil yaay joo xam ne si dafa mel neneen wala neneen balaa mu ñëw dina fekk li mu bëgg ci doomam du ko am waaye soxna Absa Boye doon jigéen ju baax jigéen ju sell bi nga xam ne si joué na rôle bu bëree bëri xam naa dinañ ci ñëw aussi ci formation Cheikh Al Becaye boobu li tax mu am loolu préparation bi njëkk mooy am njàng gis nga am njàng dafa am solo ba te boo xoolee si jamono ji ñu toll nii école yi bëri na daara yi bëri na mais apprentissage wala njàng bu am qualité bi ñu daan jàng bu njëkk amatul te maam Cheikh Al Becaye dafa sonn si njàng papam da koo sonal si jàng ndaxte dégg naa ñu ni delloo na ko ñetti yoon gannaaw bu mu jàngee ñëw jàngi na Mauritanie ñëw mu koy tariloo dégg naa mu def benn erreur ci li muy tari papam ni ko delloo beneen bi ci des mu ñëwaat mu koy poser question su ma juumul nee nañ ci question miraas lañ nekkoon kon gis nga miraas boobu ñu doon expliquer sànq ci succession baayam li mu ko jëriñ ndax bu ko posé woon question loolu ba gën cee renforcer war rek xam-xamam rek mën naa am du mën a gérer miraas boobu waaye dégg naa ci wàllu miraas la ko posé question muy nakal mu ne ko dellul muy ñaari dellu ñetteel bi nag dégg naa ki ko indi ba mu ko yóbbee dafa indiwaat daan ni ko man gisatuma ku ko mën a jàngal foofu noonu ndaxte téere yi ñu war a jàng yëpp jàng na ko kon kooku noonu papam da koo sonal ci njàng bëggul lu ko neex rek mel ni comme sama genre gi parce que boo xoolee dëkk bi léegi loolu mooy doon suñu problème da ngay yor sa doom war koo sonal si njàng mais da ngay topp lu ko neex day mel ni moom moo lay dicté li mu def day dem ñëw jóge école ñëw nga rus koo wax ni ko sax jëlal sa kaye daal di jàng nga rus koo wax ni ko bàyyi li nga mais da nga koy bàyyi mu nekk naka su dul noonu magam yi nekk ci kër gi wala ñeneen ñu nekk ci kër gi sax buñ ko woowee pour jéem koo jàngal pour koo jëbanti ngeen ni ko bàyyil xale bi kon mu war na la rek am jàng dafa am solo nit ki sa doom boo ko bëggee da nga koy sonal boo bëggee li nga bëgg ci moom ëllëg nga am ko doo ko bàyyi noonu rek ak lu ko neex topp ay bànneexam topp lépp déedéet da nga koy sonal bi nag du da nga koy dóor kii mais da ngay fexe ba occupé ko bu ko may temps bu mu fowee bu ko may temps bu mu nekkee si naka sul noonu mais fexeel ba jox ko formation boo xam ne ëllëg di nga li nga bëgg di nga ko am parce que dara gënta neex aussi héritage bi nga bàyyi muy sa ndono muy sa leneen say sëtaat di ko jàllale muy dem ci amen bu rafet kon nag Cheikh Al Becaye baayam da koo sonal ci njàng mu génn très tôt mu sonal ko mu dem ñëwaat nee nañ tamit ba mu ko yóbbee 3e fois ba mu ñëwee dafa toog ci dëkk bi mu ne ko demal jàngi Cheikh Al Becaye toog rek mu wax mu ne ko demal toog nee nañ sax Cheikh Al Becaye demoon na ba frustré mer ci loolu daal di génn dëkk bi ndax li ko bàyyam wax noonu sono ko demal jàngi nee nañ ci la demee Ndar toog fa lu yàgg ba mu fa toogee lu yàgg Cheikh Al Becaye mës a yónni ci mel ni góor gi Buuna Jóob ak May Ba ak Insa Ndiaye dégg naa Saint-Louis ñu am lañu fa doon dox bañ pare ñu jaarale Cheikh Al Becaye waxtaan ak moom saafante ak moom ziar ko ni ko nag doo ñëw nuyu sa baay dégg naa xam nga la leen ci tegal sama baay dafa yaakaar ni li mu yor laa yaakaar te man yàlla laa yaakaar ba ñooñ ñëwee wax ko maam Cheikh bu li mu ci teg mooy lii ma doon wut sama doom am naa ko mooy ni mu doon ku gëm yàlla ku ragal yàlla parce que da ko war a bàyyi ndono il faut que loolu noonu mu def ko ci moom
dégg naa si la wooyee maam Cheikh Al Becaye mu ñëw préparation bi aussi bokk na ci ba maam Cheikh Al Becaye ñëwaatee avant maam Cheikh buy génn àdduna 1914 dégg naa jox na ko dëkk bi mu géré ko pendant 5 ans question yu bëri mu ko ciy tàggat di ko bàyyiloo xel noonu parce que aussi bu ñu fàtte ni maam Cheikh bu mu génnee àdduna Cheikh Al Becaye mu fi nekkoon yeneen tarixa fi nekk yëpp ñu dundandoog baayam la moom moo fi njëkk a donn baayam en tant que taw kon kooku boo ko préparé wul imaginer nan la war a mën a dundee ak ñi fi nekk donc mën nañu wax ni papam da ko préparé woon ci lépp sonal ko sim njàng sonal ko ci wutum xam-xam ba tax na lool rek exemple bi ma ciy wax rek boo xoolee ci ay doomam rek da nga xam ne ñii ñuy xeeñ xam-xam lañ waaw loolu daal lañ mën a wax ci préparation njàngam ni ku papam sonaloon cim njàng la ngir lan rek ngir xam ni moom mi moo ko war a mën a doon ëllëg salaamaaleykum. jërëjëf sëñ Abdou Becaye li nga wax ci formation bi wala ci jàngu Cheikh Al Becaye wax dëgg yàlla yaakaar naa ni doy na internet yi ndax wax nga ñu ne ku baayam sonaloon ci njàng la wax nga ñu ni njàng moom moo waral mujj gi mu am responsabilité ginnaaw baayam wax nga ñu tamit ni nga xamante ne moom la ko baayam tàggatee diirug bi mu fi nekk rien que pour mu xam bu fi jógee nan la war a mën a toppee ci ginnaawam nga xanaa rek tamit duñu doyal mukk ci góor gu màgg googu noonu di Cheikh Al Becaye ndax dundam yëpp am njàngale la ñuy laaj ci dundam gi ak jikko yu mu baaxoo woon nga baaxe ñu ci ndax internet yi mun ci di jàng ndax dëkk bi kat wala jamono ji kat fi mu toll tey dañuy wax souvent crise des valeurs jikko yu bon yi yóbbu na yu baax yëpp amaana dara amatu fi sax waaye Sénégal rafle wuñ ay royuwaay amaana dañu baaxoowu di wax jikkoy royuwaay yooyu noonu moo waral ñuy laaj nga wax ñu jikko góor gu màgg googu di Cheikh Al Becaye bu Cheikh Al Becaye taawu borom Ndiassane. jërëjëf sëñ Sidi Yaxya pour ñëw ci jikko yi xam naa ni dina difficile trop ñu wax ci jikko yu mu baax woon yëpp parce que wax dëgg yàlla Cheikh Al Becaye jikko bi ñu njëkk a wax ci moom rek mooy ni ku bëriwul woon wax la mas nañu dégg waxtaan ak góor gi Samba Sène mu wax loolu mu ni da nga ko daan ñëw fekk ci biir nit wax ji bëri lool coow li bëri lool fekk interrogé wu wala posé wu question doo dégg baatam te xoolal suñu jamono ji ñu toll kilifa yi ku nekk mi ngi xëccoo micro ku nekk mi ngi xëccoo maay wax ci biir mbooloo ku nekk mi ngi xëccoo leneen ak leneen te nee nañ fi mu toog fekk joxoñoo ko baaraam wala waxoo ko du yëkkati kàddu wala nga laaj ko kon loolu noonu parce que wax dafa garaaw kilifa yu bëri ñi ngi daanu ci Sénégal léegi wax leen daaneel wax lu ñu war a wax fañ ko wareewul wax kon ku néewoon wax loon beneen bi ci des aussi ku wàccoon la wàcc moo waraloon aussi mu mën a nekk ñëpp ndaxte bu ñëwoon aussi daane sama baay mooy Cheikh bu Mouhamed Kunta donc man maay taawam lu ma neex laay def yaakaar naa ni coow dina bëri trop ci dëkk bi parce que amoon nañu ko fi mag mooy ñi nga xam ne ñoo dundandool baayam te ñoo xam ne la dañoo fees doon teel ak xam-xam maam Cheikh bu moo leen defar def ci ñoom lu bëree mais wàcce gi mu wàcce boppam moo taxoon mu mën a nekk ak ñoom joxe woon leen aussi respect ku joxe woon cër la woon parce que le respect est réciproque ak noo mën a toll boo joxul nit ñi cër kenn du la ko jox te ku joxe woon cër la ku doon déglu aussi nit ñi la parce que mën nañ ni jamono ji lu jafe la ci nit ñi mooy joxe cër da ngay nekk ak say papa doo jox kenn cër da ngay nekk aussi say doom doo jox cër ñëpp la war xale ak mag xale bi gën a tuuti boo ko joxul cër du la jox cër kon nag ngir yàlla nañ joxante cër respectante moo mën a tax ñu dund ci jàmm ak salaam parce que bokkoon na ci aussi li tax indi parce que cër bu amul jàmm du am te gis nañ ni jamono jooju jàmm dafa bëri Ndiassane booy wër jàmm ci Sénégal boo egsee Ndiassane daal taxaw nee nañ nit daanu fi dugg pour jàpp nit yóbbu ay effort de guerre yooyu ñu daan def noonu kenn daanu fi dugg boo fi musaan a dugg daanaa dégg góor gi bu Njaay mu ne Ndiassane ku fi musaan a dugg jàmm la fi indi commandant ku mu mënta doon noo fi mënta duggee jàmm moo la fi tax a do boo ko deful rek leneen dina la ci fekk
kon nag ku wàcce woon bopp la ku daan wàcce boppam la ku daan doxal aussi jàmm nee na aussi ku amoon caractère la ak ku amoon autorité la ku aussi ubbi ko woon la ci waxtaan. maa ngi dégg benn góor Bécaye Coulibaly muy nettali ba fi baayam ñëwee nee na ba mu fi ñëw papam Zan la tuddoon Zan parce que ñoom Mali lañ jógee doxee Mali ba fii nii ba mu ñëwee ci la ko cheikh bu tuddee Abou Fall. léegi nag ñu nekk ci dëkk bi yàggul tuuti ci la cheikh bu génn àdduna mu nekk fekk Cheikh al Bécaye papa yi Bécaye Coulibaly moom di Abou Fall seen baay génn àdduna Mali. léegi moom rakkam ñëw fii pour wax ci ko Cheikh al Bécaye jël ci ko aussi pour ñu dem sàmm ndono baayam mais ba mu ñëwee wax ko Bécaye Abou Coulibaly moom noonu dafa dem wax ko maam Cheikh al Bécaye kat ni ko sa papa sa makka dafa nekk sama responsabilité sama baay avant muy génn àdduna dama jox ni ma ñoom ñi ñëpp li mu doon def si ñoom dinaa ko eggale mooy lan diine ji ñu war a def si ñoom ak xam-xam bi ñu war a def si ñoom ak jullite gi ñu war a def si ñoom yëpp dama war a am mission eggale loolu noonu nee na nag si la rakk ji aussi toog na 6 mois ci dëkk bi yoo xam ne si ay defar ay sër ay defar ay yére loolu moo doon métier am dégg naa bañ demee ba lu yàgg si la ko maam Cheikh bu woo daan ne ko sa maga ngi nag bu ngeen bëggee yiwi naa leen ngeen dem toppatoo seen mbiru baay waaye dégg naa ci la rakku Bécaye Abou Coulibaly moomu noonu ci la sukkee ci kanamu Cheikh al Bécaye ni ko kat wax ji nga ma wax nii damaa doy ba tax na man damaa bëgg dugg ci islam mu tuddee ko Ablaye Coulibaly moom tamit waaye moom tamit mi ngi tuddee woon ñaama ba mu fii ñëw noonu la tuddoon ñaama mu tudd Ablaye Coulibaly mu ne ko yow mii kat yaay tourné kon sàmm sa ndono baay kon mu wan la rek ku amoon responsabilité la ku amoon aussi parce que kooku mënoon naa ñëw mu ne ko génn leen ko dëkk bi wala leen waaye da ko ba mu nekk ci dëkk bi malgré sa religion kon ku mënoon a jolog la beneen bi ci des mooy ku amoon baatin la ku am xam-xam la parce que Cheikh al Bécaye nee nañ maam Cheikh bu lu ci ëpp ci Maliens yi moo leen fi indi waaye maam Cheikh al Bécaye nee nañ moose yi fi ñëw yëpp presque moo leen fi indi kon kooku nu mu leen indee ci baatin leen indi ak xam-xam léppam xam-xam la daan waxtaanee waaye nee nañ aussi ku bëggoon liggéey la parce que li fi baayam bawoon mooy dem tool ñëw daal di nekk ca daara ja loolu moo fi nekkoon te nee nañ li fi baayam bawoon bu ko yokkul wàññiw ko kon nag li Cheikh al Bécaye ay qualité yëpp daal mënuñu koo wax xanaa ñu jéem a tënk rek ba beneen émission ñu gën a yaatal te xam ne Cheikh al Bécaye góor gu màgg la góor goo xam ne la wax dëgg yàlla dafa assuré ndonog baayam. jërëjëf sëñ Abdou Bécaye wax nga ñu ni góor gu responsable la woon góor gu fonkoon liggéey la góor gu oyof la ndax oyof wuteewul dara ak nekk responsable mu nekk loo xamante ne tey dañ ko war a jàng góor gu bëri woon xam-xam la dañ ko war di roy tamit sim njàng ci jamono ji nga xamante ne dëkk bi yëngu na lool ñi leen di wax wala di leen encore une fois invité waat le 15 février incha allah bu ngeen ñëwee ñi war a waxtaan ci bis bi yeggale li nga xamante ne moom la ñu commencé woon ndax liñ si bëgg a wax kat yëpp amaana mënuñu koo wax jërëjëf.